les voies et moyens man loolu laa bëgg ñu dem mandaté man xam naa koo xam ne bu ñu ko yónnee mu dem jëli ko. voilà. nañ yónnee un commando mu jëli ko. waaye yow sëñ bi am na yoo xamante ne c'est pas un état ne fonctionne pas comme ça nañu waxante dëgg. dama lay nettali ku ñuy wax Paul Biya on va me dire c'est un mauvais exemple xam naa les panafricanistes là les afro-descendants là boo ma dire c'est un mauvais exemple. dafa am ku ñuy wax Guérandimbara c'est un capitaine. xaw ma dafa désert xaw ma lu mu def. dans l'armée camerounaise di def ay vidéo naan ko non man am naa 2000 hommes yéeg wàcc kërëb di menacer président bi xaw ma président bi la xaw ma ay proches am mais xëy ñu rey ko biir oto kii am hôtelam dañoo xëy xamuñu kan moo fa dugg piqûre ko sédatif mu faatu ci saasi li tax dil bi éclaté c'est parce que ñoom ki ñu jëloon c'était un ancien je pense un ancien commandant un mercenaire daal un mercenaire d'une nationalité que je ne veux pas citer ñu diggoon ko 500 000 euros avance ko 50 000 euros xaw ma 100 000 euros bi ñu ko avancé ba pare mu def service après vente war a encaisser xaalisam gars yi di dof lu mu jël affaire bi jox ko Jeune Afrique génne affaire bi. un état on va me dire que mais Mansour ce que tu dis là c'est sanguinaire mais un état wax dëgg neex yàlla il doit être craint pas répressif nag mais un état il doit être craint parce que état mythe la yow boo demee président dañ koy saaga tous les jours mais lii kan moo ko sañoon def sa Abdoulaye ak ay Abdou Diouf on doit xoolal amener ou bien envoyer un commando ou bien des commandos ñu indi ko buñ ko rey ñu indi ko jaarale ko ci yoon ba mu xamante ni réew mi dafa am yoon. comme gis nañ le cas de Californie mais gis nañ Mollah Morgun dafa mel ni justice population dañu dem ba bëgg defal ko seen bopp dem ba attaquer quand même kër ay mais pour éviter ça nag est-ce que tamit justice mooy li ma la wax xam nga Mollah Morgun buñ ko demoon cueillir ko jaarale ko ci yoon indi ko par vol normal indi ko mais loolu kii Mollah Morgun mi non mais Mollah Morgun yow xanaa man mii sax yow looy wax ni Mollah Morgun bu dëkkeen attaque bi ñu def seen kër ndax du yoon waaw mais nag xam nga lan la c'est parce que les gens ont laissé faire les autorités ont laissé faire nañu wax dëgg soxna si fi mu nekk nii bu ñu fa rayoon dégg na amoon na benn liir bu ñu ko rayoon wala papam wala yaayam papam il est obligé mu génn pour se défendre pour avoir une couverture ne man li kër gi ma nekk nii Mollah def fi dara presque defaruma dara Mollah day def live ci ñi ma ko nettali baayam di ko woo mu ne sama baayam may woo mais jëluma ko. ndax da koy tere yenn wax yi. non mais gis nga Mollah Morgun moom sëriñ bi wax dëgg neex yàlla fii ak weer bu ñu ko demul jëli ji ma xam ne on n'a pas un état lañ dem jëli kii waaye moo gën Canada c'est pas. mais malgré tout ça nañ dem jëli Mollah Morgun loolu mooy dëgg soxna si. les informations qu'il donne. di koy mais ay non man non ay nit ñooy wax ak moom. waaw est-ce qu'on ne devrait pas commencer mais parfois il ne dit pas la vérité. ba pare même s'il dit la vérité de la manière bi mu koy waxee c'est pas normal soxna si état dafa am ay yoon man dama gëm état soxna si man dama gëm état parce que dama xam l'état bon moo gënoon maanu fuuf bokkul l'état de Médine la république de Médine ni mu daan fonctionner c'était plus juste équitable équité etc bon après on va me dire que non comparaison c'est pas raison etc mais Mollah Morgun moom soxna si bon beneen exemple laay jël yonent bi bon on va me dire que c'est pas la même chose mais soxna si daal man li ma gëm daal mooy autorité moom dañ ko war a wekk yaa ngi dégg état aussi dafa war a tegu ci dafa war a entretenir le mythe. kon xanaa mais état boo xamante ne bii saa yi nga ne. ñi ñuy jëli dina bëri de ndax ñi activiste yi. mais ça peut être un exemple tey Mollah Morgun bu ko gaa yi jëli sans répression aucune ni faiblesse aucune. ñu jëli ko teg ko ci yoon yu présenté ko procureur jaarale ko yoon yaa ngi dégg mais c'est sûr que ni Mollah bi mu taree saaga ba tey am na ñoo xamante ne ils ont une plainte dans leur calepin ou bien dans leur tiroir am nañ ko mais c'est très facile tey léegi ku dem ba mën a c'est-à-dire ku dem ba mënatoo produire musicalement parlant activiste ngay nekk non lu leer laa la wax activiste yu ci bëri mais c'est les rappeurs ratés loolu mooy dëgg Mollah du rappeur raté dal la fi dem kër gi la bokkoon waaye bàyyi ma waaye nga naan ma kër gi dafa amati kër gi kana fa ne kana fa ne kër gi wax ma kañ la gëj a produire kilifa yàggul dara génnee nañ benn clip ba ñu génnee ba kilifa génnee prison xoolal kër gi nag mu meloon dans les années 90 2000 yaa ngi dégg jeune fille melatu ko loolu xam nga bu baax li ma la wax ñoom ñëpp ils se sont reconvertis même ci écritel yi qu'est-ce qu'on leur dit way activiste
la majeure partie rappeurs yi on les connaît c'est Dip Doundou Guiss j'ai eu à l'interviewer. comprendre nga ak ñeneen ñi et cetera bëriwuñ trop ñi nga xamante ne ils sont dans l'industrie musicalement du rap mais bëriwuñ soxna si. daara ji ndongo ji ñu fi war a ñëw si kanam tuuti. non ma ne waaw d'accord ñoom ils sont dans le maintien rek. daara ji xewatul loolu mooy dëgg. daara ji xewatul ils font le rap. waaw mais ils font le rap mais xewatuñ moi je suis factuel soxna si. mais am du problème mu xew de. problème mu constance la nekk ci li nga. kan moo bëggul ay vues ak ay followers. am nañ ko yow bëggoo ko yow. am nañ ko ay dombet. non ak temps yi ni nga xewee. nga la ah. oui ma. dama ne. waaw. man du ma influenceur te bokkuma ci loolu. mais jamono ji Mansour donc que faudrait-il faire quand même pour assainir parce que tam dina difficile. ngir ñu wàllum répression ñu jublu si. parce que non fii ak 1 mois daal man Mollah buñ ko jëliwul ak tort bi muy commencé di causer yow xoolal ndeysaan. Kaliphone ba muy saaga. mais xoolal li mu wax président. Kaliphone ba muy saaga te man mu leer ma ne. su ma juumul président buy tëddi mais c'est pas n'importe qui sax mooy ànd moo c'est-à-dire pas le président mais de manière générale un président buy dem tëddi su ma juumulee un adjudant moo ko yóbbu. je ne cite personne mu dem tëddi. soxna si néegu président non c'est-à-dire xam nga man naka jekk les secrets du palais daf ma mës a intéressé. soxna si même les salles de bain de nos présidents buñ koy nettoyer non l'agent dédié à la sécurité assermenté mu ngi taxaw. yow nga taxaw wax tu n'importe quoi sur le président. est-ce que après les gens laissent faire. moo tax ma ne la est-ce que. nañ ko jëli. loolu mooy dëgg soxna si du nduroog 2 poids 2 mesures parce que Kaliphone mi taxawoon tamit di saaga yu leer. kenn jëliwu ko génnaat na. kenn jëliwu ko da ngaa génnaatul mais kenn jëliwu ko. yow Kaliphone xam ne la mu nekkoon a dàqoon li mu nekk nii demal nga laaj ko da ngaa déggati Assane Diouf yow gars yi bu ñu xësee ba Assane Diouf moom dañ ko jëli woon. dañ leen war a jëli soxna si teg leen ci yoon. mais c'est très facile de se faire au nom sur la base de la sur la base en fait de la dignité en fait des gens yow nga taxaw saaga nit wax lu la neex li ngay wax dara lu ci dëgg yow président néeg bu muy noppaloo kan moo ko fa sañ a jiitu kan un président de la république dama lay nettali benn anecdote dafa am benn ministre boo xamante ne bii dafa yoroon forces armées mu dem dëkkam guddi jot mu bëgg a génn garde corps bi ànd ak moom bi garde corps bi àndee ak moom yaa ngi dégg mu geesu ne ko mais loo may toppee fii je suis chez moi je suis en sécurité kooku ne ko man gardé wu ma la yow sa jëm man fonction bi ngay incarné moom laay gardé mu xam ne fa mu bëgg a jëm te bëggu fa ànd ak garde corps bi mu xam ne lii du sotti mu daal di ñibbi soxna si waxuma la un président de la république mais un ministre rek buñ la dénkee kaaraangeem dara lu ko ci dal yow da ngay wuyu ji rawatina yow président ngay taxaw di wax naan non néegam nangam kërëb non man réew mii laa la wax bu dee fii yëg waxuma la kii sax un mois non du liberté loolu yabaate la ak xamadi mais su doon kersa mayoon ma ko man saaga sax laa ciy teg mais xam mais pièce non mais yow gis nga ma laa la ngay def loolu c'est la liberté. waaw man du ma ko seetaan franchement xaw ma carrément li muy wax. non mais bu ma laa li muy wax. non mais c'est du n'importe quoi loolu c'est pas de la liberté. léegi Mansour. il faut que ñu loolu c'est du libertinage kooku y a même pas de mot à le qualifier. non man. léegi pour heureusement que je ne suis pas le fils du président ou bien un de ses xaw ma ko sax man. pour ñu avancer waaw pour ñu avancer un peu également parlant quand même ci mbirum justice gis nañ Abdou Karim Gueye ak ki nga xam te ni moo di Cheikh Omar Diagne tuumaloon nañ leen que ni vraiment dañu accuser